cheikh bi laaj bi mi ngi jóge ci docteur Ali Diagana. Nee na koo xam ni danga bay sa tool ba lajara sa gerte, nee na mi ngi koy génne azaka, ndax avant ñu koy xollee lañ koy génne azaka, wala buñ ko xollee ba pare lañ koy dogal dogay génne azaka? Alhamdulillah, ki bay gerte ba di ko génne azaka, bi nga bayee ba nga xam ne wóor na la ne dekki nañ gerte gi ba bàcc ko ba mu doon jalu gerte boo xam ne mën nañ koo dugal ci saaku, foofu nga koy génnele asaka. Kenn sartalu la mukk ne la faw nga xolli ko ba nekk kemp nga door a génne asaka yi. Waa asaka yi dañoo bëgg borom gaaw cee jot, wa aatu xaqahu yowma xasaadi, la borom bi wax, joxe leen aqi sunu borom tabaraka taala jii nekk seen alal mi asaka, joxe leen ko bis bi nga xam ne mooy seen gisu ngóob. Kon gerte ga nekk si ay xottam ak dugub ga nekk si ay gubam ak lépp mën nañ koo joxe asaka noona, te loolu moo gën ndax mooy la gën a gaaw. Soo solee lu mat fukki saaku génne benn teg, soo defee lu mat fukki sabaar muy ay takk takki dugub nga jël benn teg fële, noonu nii soo ko génnee sa asaka soo nekkee si jàmm laaj si na. Ñu war caa xamaale it nag ne li ñu bari yaakaar ne buñ ko xollee ba noppi soo joxee asaka kemb loolu day gën a bari, maanaam loolu wiru. Bi nga defee téeméeri saaku génn fukki saaku gerte teg fële mu nekk xott, loolee mu doon xotti ak ñu xolli woon ko mu doon kemb rek benn la. Noonu moom amut ak wuute bu ci nekk. والله تعالى أعلم.